daf koy wax sax fu ma newul sëñ Mansour Ndiaye li ma ko bëggee mooy dafa gëm jàng ak dem tool ak jàkka ma ne ko su ma ko deful su ma dee yàlla dugal ma safara nangu laa jàng nangu laa dem tool nangu laa dem jàkka boo dee safara nga jëm te lu la ma bëggee te leer na këram boo demee fekk ko ñu jàng alxuraan taalu pire gërëm naa di gërëm suma xarit suma doomi ndey suma mbokk ñoo bokk seen Dramé mooy monsieur Moustapha Mbaye ku baax ku tabe ku bëri njëriñ waaw ndax man yéex naa xam garaatam ndax turu garaatam bi dafa gudd te man jànguma français xam président conseil départemental loolu xam nga loolu man mënoo koo xam ndax ma jànguma tubaab moo tax damaa wax ne maa ngi koy sant si nguuram gi rek Moustapha Mbaye dafa baax dama ngëb fii micro da wax ba pare mu ne mu jóg kenn ma jàpp naa la xarit ma ne ko mu ne ma jàpp naa la xarit te danga ci xam dara buñ pare ñu ànd sa néeg ñu pare ñu dem suma néeg mu ne ma billaahi wa tallaahi sëñ Hakim Mbàkke mooy suma sëriñ waaye na ma ko bëggee laa la bëggee du ma la xuruñ mukk fekk maa ngi yow ñu ci kaw suuf loolu jàpp ma jàpp ci te muñ ci lu mu dugg dana ma ko wax lu mu génn wax ma ko sant naa ko gërëm naa ko yal na ko yàlla may jàmm santal leen ma ko gërëma leen ma ko ne ko man téye naa ko duma ko baax ndax man kenn ñu war a toog ak man nag loolu nag yéen buur yi ngeen xam ko kenn ñu war a toog ak man da tudd keneen suma rakk yaa ngi suma doom yaa ngi du suma jikko suma bay woy ko pare mu ne rambaaj diggante mbokk yu fi jaar boobu diggante dootu leer la may def ci xol yi mer kàccoor ba daldi am sagom ndegam sagom kenn du baax xolo bëggu kenn ko baax waaye yàlla ku fa sagom baax lépp lu baax lépp lu baax danga ko am mu deltu ne yow Abdoulaye dencal sa mbóot bul feeñeen nit yi jonge nit yi jonge ba xam dawal comme seen nga xéeg daal taxal ma xama moo tax du ma jëw dëgg rek lu mu déggul ma wax ko wax ma ko yéen ñii lépp lu ngeen dégg ci sëñ Mansour saa foog ne ba ngeen ma bayee ma dellu gannaaw man ba maay falu buur yi newuñ fi 63 boobu Senghor yàggu fi te 63 laa nekk xalifa yi yëpp maa leen njëkk doon xalifa mu yow nañ wane leneen duñ wane leneen lu ñu wane ma wane ko xalifa yi tout billaahi lu ñu wane ma wane ko lu ñu santaane ñu def ko ma santaane ko ñu def ko xam nañ taalibe am naa taalibe te gënu naa xam yàlla gënu naa xam rasulullah mboolem xalifa yi laa wax man Cheikh nañ Mansour seen sëriñ bi laa wax bi kii sëriñ Mansour Ndiaye billaahi wallaahi tallaahi ban xalifa 60 maa xam nattul xalifa maa xam coono xalifa maa xam naqatu xalifa ndax man suma xalifa gi ñu bëri seen xalifa yi fañ fekk seen ba seen bàyyee de sax nañ sikki takk soxna xam doom bi jaaw teg ci man may taxa ne àdduna ma say sama bàyyi de may wut tuba yi dawul mbubu dawul parto dawul beere dawul daldi korosé ba mag jàngal Quran jàng xam-xam ñu yar ma ci say dimbale ma ci baatin ma jóg rek xilaafa gi xag si déedéet comme Moustapha ak nu boogee rëf yow yaay xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin Seydina Muhammad loolu la yàlla wax Moustapha bu ko waxoon te teel ko wax ca Makka kon gars yi di ko wax dara ah fekk ba ca kanam rek mu andi ko nu boobu gaas tëf mu kalaate ko xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin mu commencé muñ loolu ko tax muñ waaw ku doon Moustapha ba tey mu ngi xeex waaye loolu nag kuñ ko wax doo xeexati xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin loolu kuñ ko wax nga da xeexati yaa fi njëkk yaa fi mujj teg ci na yaa gën ñëpp
yaay Lamine yaay Habib yaay Tayru yaay Murtala yaay taxaahi teg si nag yow yaay Nasir yaay Fadil te man yàlla maa la ko tuddee sa baay xamul tur yooyu yaay Muxtara yaay Mujtaba yaay Mansour tabax ba xay surun tawajjahu sëñ Fallou mu ne ma xay su siita fa innaka Mansour hay Touré ma ngi jégalu sax balaa maa raay tawajjahu xay su siita hay sëñ Mansour Ndiaye ak garaaw mboolem jëm ju na ma baax foog mu topp nit ku baax di roy ci mbaam fa mbaax rongu rus ngaram mboolem jëm ju na ma baax foog mu topp nit ku baax di roy ci moom mbaam fa mbaax rongu rus ngaram moo tax man xalifa laa xalifa waxuma kalifa de kalifa moom yaay nangu ko sa kalifa comme li sëñ bi wax yaa suy xalifa yaa suy kalifa loolu alaaji wax léegi ci alaaji Amadou yaa suñ xalifa yaa suñ xalifa ba pare ne moom xalifa la de xalifa mooy koy mag ci doom yi te sa baay jaroon ko bu fekkee sa baay jaroon ko walaay de mënum tudd xalifa dafa xalifa dof xalifa yàqu xalifa xañaan xalifa soxor moom kay da nga doon xalifa waaye nag moom beneen ngaa doon nag yaa fee mag nag gannaaw sa baay doxut koretu comme ana ñu ne kan mag ji ana mag ji ñu ne mu ngi ne moom nag kële nag fa kële fa dof kële fa torox kële fay mandi kële fay naan loolu du xalifa ko man sa doon xalifa daay sell maa la ko wax sa xol bi daal seen wécc dangaa nangoo sonn koo jur ak koo jurut koo yar ak koo yarut ku la bëgg ak ku la bëggul ñëpp nga jiite leen moo tax ku ne yaay xalifa général xam nga liggéey dootaa mere sa jabar kana dootaa mere sa doom dootaa mere kenn xalifa général daanaka moom nu boo waxee bi yow yaay xalifa général nga ne waaw xalifa la sëñ Fallou ak sëñ Mansour ak sëñ Seex suñ dëree ñaaw yi leen li cee wax nga ne yaa ñu xalif sa mbokk ba njàpp papa ay boo xamal doo ko waxati yombul de bañ la koy wax rek nga ne waaw waaye kuñ ko wax nga ne waaw nag doo ko doxal googu yaay gën a ragal yàlla comme si gi sàdduna bi gannaaw nit nga dangay ragal yàlla lool nit ñi la ko xooyee waaye doo ko yu kon xalifa it bi la ko wooyee doo ko ñeme de li tax sama doom dama tagg sama rakk dama tagg muñ la ah tooñ nañ ma waaw kuñ tooñul xamul waaye xalifa général nëpp wala yonent muñ mooy tax mu jiite yëpp kon ñaanal leen ma gën a mën a muñ laa la Seyd Babacar imaam bu mën a nelaw mbali jàmm la barke sëñ Fall ñaar fukki imaam yi ngi Sénégal ku ne ndax nelaw amul ñaar fukki imaam lañ mën naa ko kon léegi mën na ñaar fukk imaam yoo xam ne dañuy nelaw billahi moo tax man imaam bi si may nelaw ma jox la ku ne taale bi ngay jàngale fajar nga am problème nag ku ni yow mën a jàngal waaye konoon dana nelaw ba wéq fet ma ne ko dal jàngal ñi xamatu pexe fajar may jàppante mu dam mat taxaw kenn ku ne boo ko bëgg a sonal rek fa nga koy jox lu mit ku xañaan ci yow dégg may ko oto mu foog ne fa nga ko bëgg oto paan peinture ko nag may ko weer ñaari weer rek mu jeexal tax
nga tànne ko koo bañ këram taxaw may ko màggat na fuddal lu xeesal rek nga may ko barke Rasulullah ñaari weer ñetti rek mu màggat ni moom xulo bi takk bootu dama fese bootu daal ñambar ñoom ñaar ba dee far dee ci ñaari weer takk màggat baaxul bu ko ci kenn takk te fi ne nii képp ku ci bëri takk léegi nga dee ganaar pulaay yi ñoo lay rey dafa neex njëkk te moom lañ lay sor rek sa mbaq gi rëy comme moom takkoo moom bu ko ci kenn def voilà mbaa kontaan ngeen kon waaw Moussa le maire maa ngi jégalu de xam naa ne da nga wax ne sëñ bii mas maa dem gàmmu ko maa ngi laay sant bu baax sa sant bopp man nga ndaw lépp lu la Moustapha Mbaye wax nga ko ba pare nag teg ci leen yaa rafet xol te rafet jikko rafet làmmiñ yàlla bu leen teg jiitu ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kontaan naa gërëm naa yal na seen xol seen jaw ku man rakk nga ku man mag nga ku man mbokk nga ku baax nga ku bëgg Moustapha Mbaye kontaan naa bu baax a baax suma xol seen di gërëm na mboolem président communauté yi nga xam ne fañ wàcc ñaan yàlla jox leen la ëpp li ñu xam ndax daanuñ wuti lii te defaloon nañ ma lu bari par fukki saako ceeb par fukki junne par juróomi junne par téele ñëw par mujj fi mas maa xew leen njiiti communauté yi ñàkk a ñëw par téele ñëw par téele ñëw de moom beneen waxam beneen waxi arab la par téere ñëw par mujj ñu baax lañ barke Cheikh Tidiane defal nañ ma lu ne fukki saako ceeb fukki junne nag lu ne defal nañ ma ko billaahi wallaahi tallaahi du hëb du set du ñangtaal du kële xam laa njaay ko wàccu sax waaye ceebam ingrédient du jóg sama kër te nit ñi xamuñ ci dara oh wax baax na di Babacar Diané waaw ne ko gis naa ko gis naa xaalis bi dégg nga man kay ku ma jox daal la sant ba nga foog ne ba xamari wala nga foog ne faa dof gannaaw yaa may jox du ma la ba dama laay sant rek mu gën a wóor yàlla lañ njëkk a jëf mu ngi ko bind te dana ko fay ak loo fi yàgg-yàgg boo màggatee mënoo jëf it ma fay la kon ku la jëfal bu wàccee gërëm ko ku la jëfal bu wàccee gërëm ko gërëm naa mboole ko doon ñi ko daal ak sous-préfet bi ci Toubacouta sama xarit la sant naa ko gouverneur ñëpp sant naa leen mu des nag ndeyu mbili gi xaama nag mbili gi moom lu mu jur ba ñu ne ko yaay ndeyu mbili gi loolu na laa bëgg a laajte yaay ndeyu mbili gi lu mu jur wala mbili gi koo jur ndax li ma gis lépp rek ñu ne ndeyu mbili gi ñëw na man nag loolu kenn du ko wax Macky Sall président Macky Sall yaa ndeyu mbili gi moom mbili gi lan la ku ko ci defati taaloo dóor bu ko fi kenn wax di yaa ndeyu mbili gi du ndeyu mbili gi ndeyu mbili koo xam waaye ndeke séeréer la waxi séeréer la xam nga laa naa ne ko xam leen ko moo tax bu ko wala fa yàqee nag nangu ma ko xooyee kenn séeréer bi moo dem ci sëñ seet defut garab sëñ seet bindal ko ci daxa ji ak xalima gi mbind mi sew lool mu ne ko ah donc kanaa mën a ko yokk mu ne ko alumaa yokk woon mu ne ko ah mbind gi dafa sew
mbindi gi sew na de nga ne mbind la tudd mbindi gi sew na yokk ko mu ne ko nu ma ko yokkee mu ne ko xooleel gattax bi ba mu des nu mu tudd pol bi mu xoolee ba mu des mu ne da nga koy xooj ci ndeyi mbind gi maanaam moo jur mbind mi mu ne daa ji moo jur mbind mi mu ne ko da nga koy dugal ci ndeyi mbind gi ba ca kanam nga génnee ko mu dugal ko ci ndeyi mbind gi génn bind mu ne ko ah mu ngoog gii de moom man na mbind mu rëy de waaye nag ndeyi mbind gi nag na ma ñu koy def ba ma jot ci mu ne ko nga jàng rek mu ne ko nga jàng rek ndeyi mbind gi waaw mooy ndeyi mbind gi liñ den bi ne ndey ji laa soxla waaw waxi séeréer la séeréer loo koy jox dafa koy jéem a jël mu jeex xam nga li ma wax danga ko wan lu leer wala mu bàyyi la faj fi ma jëm nag mooy sama bokk yi sëñ Modou mii li muy xut dana ko am bind nañ ko lu sew mu laaj lu mag ñu bind lu mag mu laaj yàlla lu mag dañ ko jox na ndeyi mbind gi den la jox ndeyi mbind gi na la neex def barke sëñ Fall maa la ko wax daanaa la jox ndeyi mbind gi man maa la koy jox kenn du la ko jox li ma la joxaale yëpp min mu sew mi la waaye dana la jox mbin mu rëy bi jox leen ndeyi mbind gi voilà léegi président de la République am na beneen tur bu ngeen ko tuddee si biir son excellence tama président de la République rek ndax mën naa ko waxee juum ñu mu naan ma yow lu may wax ni président de la République Alaaji Macky Sall maa ngi naa yónnee ci moom cant dogalam yàlla ko dajal de waaye siyaare bi masta foo ma de corona 24 décembre masta foo ma de corona lenn luñ fa mu si dëkk sama dëkk bi de corona xamul bu jubee rek ñu ne tubaarikàlla bu jubee rek ñu ne ñaari junne bilaa bi keneen doole woon ngeen xam santal leen ma ko yéen ñi ma ko gën a jege santal leen ma président de la République maa ngi koy sant ci rajo bi nag waaye maa ngi sant yéen ñëpp ngeen santal ma ko xam nga benn xew boo xam ne fi la dugg na ci corona ba mu xewee fi mars ah 3 mars mai juin may def sama siyaare bii ñu ne duñ mën a bind kii ñu ngi ne doo faan fu ñu FRT duñ ko mën a bind duñ mën a ñëw nag may leen ban toog leen ñu toog ma def siyaare bi ba mat kenn waxu ci dara te bu ko neexoon ma wax ci dara de gërëm naa ko 24 décembre ñëw ma dajjal ñu maye ma def gàmm siyaare bi ñëwaat ñu may ma defaat 24 décembre der si ñu mayaat ma defaat bii ñëwaat fekk fi benn film kanaa frontière bi suñ frontière bi la fekkee frontière bi nga naay wax frontière Mali bi boobu rek la fekk ci wono de bii njëggu seer bi waaw googu yal na ko baax man su wàññee ceeb bi wàññee diw gi te dama ci jox naa ko ñaanal 2024 kenn du ko gañ mukk su wàññee diw gi wàññee ceeb bi ak essence bi yëpp mu wàññi ko parce que dama si jox man kenn du ko gañ fii laay toog mu gañ ke man ci dara ak feer bi Ousmane daay tabax moo tax takat Seydou Nour du man kenn de billaahi wallaahi tallaahi
jigéen nit ñi jëmuñu fenn Macky président mii bu wàññi bagage yi ba mu oyof nga gis kilifa yi yëpp commencé da ko tagg mu gañ moo nit yàlla yi koy tagg nga gañ na ko wàññi seet fi ne wàññoon ceeb bi wàññi diw gi wàññi li ngeen wax lu ngeen ko bañee de lu ngeen ko contrôlé ba kanaa bon jëmm ji ngeen bañ te man Macky suma xarit la man mosuma jox compte mosuma jox junni mosuma jox xaalis mosuma jox saako ceeb mosuma jox dara waaye maa ko bëgg sama bopp sa sëriñ si Fall waaw waxoon na ko wax leen Macky Sall na ko man Alaaji Fallu faa ko bëgg jeex na foo la bëgg dama jël tracteur nag waaye na ma may dama doon déglu nag ba xam doomee dañ ci wax dara am déet bëgg sëñ Fallou gannaaw moo tax ma bëgg ko waaye kenn du ko sëñ Fallou bëgg ma bëgg la Moustapha mii gëm gi ma ko gëm fii nekk nii sëñ Fallou tax tariqa Cheikh bu métti bii di tax ma sax si sëñ Fallou tax julli di tax du ma jiig julli ñi ma ko ba léegi fay ko sëñ Fallou tax li tax ma waxe dëgg sëñ Fallou tax waaye ko dugg si yëpp dama ko teg fenn dafa bëgg sëñ Fallou dafa bëgg Macky Sall te Macky mas ku fa doomi sëñ Fallou yi man moo toog ca gàmmam gën a yéen ñëpp maa ngi leen a xamal ne ku bëgg Macky Sall la su ma doon dee bëgg naa ko su ma doon rey bëgg naa ko c'est Alaaji Fall Touré ci Medina Salaam moo ko wax ñaanoon na tracteur ba tey joxul Mathieu xam ku ne ko wax ko sa soxla yi mu ne man su ma soxla tracteur la su ma ko mayee daa ko gërëm su ma ko mayee du ma ko gërëm ndax yàlla ko fay ndax mënuma ko jënd loolu sëñ Fall waxoon ma ne ko bëggale naa la ko te duma ko wuri gannaawam mukk man mii déedéet bu wàññee bagage yi ba ma ko ñaanalee kenn mënu ko teppi ci jumaa ji lay dugg dóor ko affaire bi dëpp dem ci kër ga fermé ko toog ci tànt bi sant yàlla rek affaire bi tàkk barke Cheikh Tidiane Chérif moo bu ko defee ñëpp nga seen kuri yi naan da rakki fekk man xam naa loo xam ne su ma kuri ji rek ndox mi génn ne leen ni ay yéen kay bon gëm ngeen Macky Sall non boo ngeen sax mer ngeen waaye gannaaw meru leen bay moo ko sukat yéen gëm ngeen Macky Sall maa ngi yóbbaale ni mu sëñ Fall kon nañ dem rek Alaaji Mouhamadou Falilou Touré xalifa général Touré moo wax ne man Alaaji Mouhamadou Fall képp ko toog ci jal bi maa yow ñooy ànd ba nga wàccee moom moo ko wax waaw mu ne képp ko toog ci jal bi man Alaaji Mouhamadou Fall Touré yàlla jox la garaat maa yow ñooy ànd ba la fi yàlla jëlee kon loolu jar na koo yëgal mu nga bar sàq waaye ku la bëgg ba dee jar na nga xam ko fi ne ñun ñii ñu bëggee Rasulaay fokk yàlla xamal ko ñaati junni nit ak nangam bëgg nañ Moustapha dégg naa Moustapha junne at Moustapha romb na ko ñii da ko bëgg sëñ Fallou bi mu génnee jamono léegi juróom benn at juróom ñaari at bëgg ci sëñ bëgg ci Macky Sall moom luy baale bar sàq kon du demee bar sàq nag da ko bañ may ñaan nag ci barke bi yonent yàlla Muhammad barke si Alaaji Modou Fallu bagage yi jaam yi di jëfandikoo yàlla na ko yàlla wàññi yàlla na ko yàlla wàññi bagage yi ñoo lekk da ko naan da tabax ka def bagage yi marchandise yëpp yàlla na ko yàlla wàññi yàlla na ko yàlla wàññi waay yàlla yàlla wàññi prix waxuma bagage bi yal na yàlla wàññi prix bi ndax su ma ne bagage bi yàlla moom man lay déglu bagage bi dootu am billaahi barke Cheikh Tidiane su ma ko sañoon bagage dina tës Sénégal dootuñu ko am moo tax ma gaaw dëpp ne njëg gi na wàññeeku njëg gi na wàññeeku bagage bi na ñëw ceeb bi ak tout na ñëw diw gi na ñëw ciment bi na ñëw fer yi na ñëw ndax yi wàññee ko lépp wàññee ko ci barke Seydina Muhammad Rasulullah passé Makka yi yomb ñu dem Makka
bi nga xam ne nag suma soxla la ndég jaam yi dëgg mooy président de la République wax nañ ko ne sëñ Mansour Ndiaye nee na nga dimbali jaam yàlla ci jiw yi su fekkee xam ne si buntu su fekkee xam ne si buntu laa wax de na dimbali nii si jiw yi mu yokk ko ñu bay baykat kat bu la bëggee nga a buur te manta bay lu mu la dig ñàkk pexe la nañu may jiw nañu dimbali si jiw ak engrais ah d'accord ngeen ci war a d'accord la nañu indi jiw bu baax ak engrais andil ñu machine yi andil ñu xuu yi dimbali ñu ci urée bi ak phosphate bi ñu bay leen xamuñ leneen maa ngi koo wax nekk moom président de la République mosuma ko ñaan dara na wàññi location yi ci taax yi na ko wàññi xaat kër goo xam ne peut-être kenn dëkkul ngelaw say dugg ku sa dugg waroo soo def loo mënul na wàññi location yi ñaar jiw bi ay ñoo bayee location ak marchandise bi ñett yi na ko wàññi maa ngi ñaan Macky Sall président de la République yal na wàññi loolu ci barke Rasulullah waaye maa ngi ko ñaan ak jàmm nag maa toog ak sëñ Fallou cëm boobu sama kawar gi nii la xem ma Macky Sall li nga gis noonu kemoon ci moom dara billahi wala taala xam naa moo roq affaire bi rek sëñ Fallou laa wax moo ko wax billahi sa baay sama kawar gi ba mu ngi xem nii xam nga ñëpp mën nañu toppandoor ma ji nga Macky Sall mi nga gis nii kenn mën ci moom tous ma ne ko lan mun ma kii mën ci moom dara xam naa fa ko ñaanal wala yu jëkk yëpp ko ñaanal sëñ Saliou sëñ Abdoulaye war da ko yar dugg na ci kër gu nekk kilifa yëpp tëb nañ si boppam bi caaxaan fukk ko jarul fexeel nañ ko béyee yàlla ba wàccam jot mu wàcc waaye ku ko fexee dugg ci gi jaawaari koo xam ne xamoo foo jëm kuy ala yoo man ndaw ñaanal xalaa yóbbu ko Daaru Salaam ñaanal ko yóbbu ko Touba ñëpp ñaanal ko yóbbu ko Tiwaawan ñëpp ñaanal ko mu soog a toog ñi ko ñaanaloon yëpp génn jamono kon fi mu nekk nii nag moom yow bëgg ñaalu koy jëm doom yaa ngi fi waaye bokkuñ affaire bokkul yal na ko yàlla tàggat ci réewam mi te dolli fi xaalis bu bëri bañ jot ci président de la République man sëñ Mansour Ndiaye maa wax ak yow dimbaleel jaami yàlla yi ci liñ bëgg yàlla dimbale la waaw bëgg naa ko bëgg koo xam ne bëgguma sax mu xam ko mu mel ni fa bëgg mu jëriñ ma dara na ma baxee yàlla rek man dama ko bëgg xam ngeen loolu soo amee ñaari jabar ñett am na ko gën a bëgg benn jabar na boo ko amee boo ko bëggu torox xamuma xoolee ci loolu ngeen ne billaay wallahi taala ku ci am ñaari jabar ñett bu ñu ko yaa ñaaralee foog ne yow yu ba xam ne ci koo xam ne moom lañ gën a bëgg ay ma la wax ne jub xamul de yoon nit ak yoon ñoo xem baa gi ci dëkk bari jub nit ak yoon ñoo xem kët laa wax kët ak yoon ñoo xem ma jàngal leen ko xawal yoon kër ma fa di nii rek baa gi ci dëkk ba nag bu jub waaye borom kër gu jéngu dara ne xooj ci rek ni xalimba xamul xalima bi mu bëgg a jur safa xar xocc naan sunna laay doxal sunna gan man de doxaluma ko nii lay def ay ma yow
du ma wax kan la ci de waaye daal nii laay def waaye nag bu ma ne kan la ci moom problème am du ma wax kumbe de du ma ko wax waaw waaw fi noonu laa doxal nii nga ko dugg ci pax mi xam nga oto sax buy daw nga dee droit rek indi saako mi li doon sëriñam dëkk bu ñàkk mu ne gauche ñii gauche di gauche ba dem Porokhane ma ne ko waaw indi saako yow sa gauche fan lañ jëm mu ne dëkk bi rek xamul mu may dégg mu ngi nii te taalibe la kat dugal ma fa ma xamul gauche dëkk bu yàgg mu ne gauche ba Porokhane waaw